ñaala kay naa ko daan jël canta ci bi nga sari ma toor ñaala tanki piima domb ndey weñ njaay mi du gantu du tiim du saaga bari ne nguraan peey sa kër maam yaa defaraat juma yaa jëkkal sa buya ngeen bàyyi xel li ma leen di wax man de seen papa bu taxaw mooy wax ay doomam je voudrais que bu ngeen yéegee ci fas yi na ngeen continuer nekk nit mooy lan xaalis du ma taxa def sama morom loo xam ne bu ma wàccee am yeddaange te way nag day wéy lan doon way wu rafet on va pas vous retenir davantage dañuy lëloog yéen ci yeneen i béréb pour gën leen xamal li nga xam ne mooy règle yi nga xam ni moom mooy présider au destiné de la discipline bi ngeen xam ni moom ngeen di def métier jockey li nga xam ni moo ci war yëpp danañu tëjoog yéen wax ak yéen ci nu mu gën a xóote n'est-ce pas encore une fois nag dama engagé mu man personnellement dama engagé wu moralement tey yéen a ma mën a sagal dama ñëw dox seen digganteeg commissaire sas na ma mais yéen man maa leen di sas dama bëgg bu ma wëlbati koo geesu ak commissaire ni que noo gisee sama xale yi loolu laa bëgg ngeen taxaw ci doxalin bu rafet bu wér ni commissaire li mu ma woowoon pour ma ñëw wax ak yéen suñu contrat moral ak moom wàcc nañ ci encore une fois que le meilleur gagne na ku ne yóotu sa wërsëg lu yàlla tudd ci géewu waay dana ci jot na rafet rek merci beaucoup merci. suba jekk nañu jóg nañu pour les 3 ans yi jóg nañu Lam Toro moo génn deuxième position xare moo fa ne gars yi ci des nag ram moom ñee la ñuy def njiitum golo wante doomu Guyaar ñoo na ci kaw ki nga xamante ni mooy Lam Toro ni ko yokkal li ngay def doomu Calvos doomu Soleil de Minuit Calvos best art médecin machiavélique Mr Prospector Raisin native danseur Soleil de Minuit John Quad Shadazuel Nozon danseur troisième position se passe bien nga xamante ni moo fa ne moom mooy Fatima ou bien Mampenda waaye Cheikh Wade Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar ñu war a daw 1650 mètres kabaru bi nga xamante ni mooy seen TV wante ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar. ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak Sarr ndaw kursu Sarr Ibrahima Sarr moo jiital fas yi deuxième position bi Lam Toro génn na doomu Guyaar deuxième position troisième position xare quatrième position nekk Mampenda waaye ki nga xam ne moo jiital fas yi ba léegi moo di Ibrahima Sarr waaye ba tey Lam Toro moo génn la format ànd ak doomu Guyaar ñu ngi noonu tournoi professeur Sakhir Thiam bi la tournoi. jërëjëf ki nga xamante ni moom moo jiital fas yi wax nga ko moom mooy Serif wante doomu Guyaar génn na ngañ mu ndaw moo ko war deuxième position Lam Toro l'international moo Njaay Gajaga moo ko war troisième position Mampenda Soudé moo ko war xarit ñëw na ki nga xamante ni aussi moom mooy doomu Guyaar Lam Toro jàpp na doomu Guyaar dawal nañu ki nga xamante ni moom mooy Mampenda dawal nañu xare wante am na fas wu nu dawal mu ñëw ki nga xamante ni moom moo ko war moom mooy moom mooy Jockey Abdourahim bi ñu naan ko Damel Daagu Demba moo génn Damel Daagu Demba moo génn doomu Texas Rans la bis Rans dan time dan xel dan sig nozon dan seur course bi lamber na Damel Daagu Demba moo génn deuxième position doomu Guyaar non Mampenda bu Omar Bawo Senior Damel Daagu Demba ngi nii di ñëw course nday lamber na lii la naan course bu lamber favori bi tey mu ngi troisième position te tekk seegunu Damel Daagu Demba ngi nii Alassane ki nga xamante ni moo ko war moom mooy Serigne Adi Seck Damel Daagu Demba Serigne Adi Seck moom moo ko war première Damel Daagu Demba deuxième Mampenda troisième Serif oh daw nañu bëte Lam Toro ak nga xamante ni moom mooy doomu Guyaar dañoo rayante bi ñu rayante Damel Daagu Demba ñëw raw leen 2 minutes 21 secondes course bi lamber na doo
ñi nga xamante ni moom moo raw mooy Damel Daagu Demba moom nag doomu Texarans la bu Babacar Mbagnick Fall nag moom moo mën Linguère Ngoné Dieye moom mën nga xamante ni moom mooy Linguère Fatim Bey tey nag moom moo raw première nekk doomu Texarans Bitsrans dan time Danxil Danzik Nozon Danseur waaw daaw nañu ba tey yaa waroon nga xam ne mooy Damel Daagu Demba ñëw raw première nooy dawalee course bi. waaw gars yi damaa toog seen ginnaaw jaawal rek waaw ma xam ne sama fas am na suuful ma toog jaawal seen ginnaaw ba mu des 500 mètres rek ma génnee ko neen maa ngi nii loolu dong laa leen gañe. waaw bi ngay ñëw amoon nga yaakaar ni tey favori bi di nga ko raw. confiance kese la. mooy ñaari fas yi nga xam dañoo rente si kanam. waaw victoire bi ko koy may. maa ngi koy may ñëpp képp ku bokk si course rek maa la koy may. waaw nekk dégg ngeen léegi li ak sëñ Adi Seck wax. am penda lan leen di wan noonu Lamine Sala moo ko yor fas waa ngi noonu moo am deuxième ki nga xamante ni moo ko waroon moom mooy jockey boobu nga xamante ni mooy Sidi Sow ñu naan ko Sudey moom lañ leen di wan noonu doomu Ringford Péas la Lamine Sala moo ko yor waa Lamine waa grand Lamine ñu ngi lay nuyu yaa ngi fii sa émission jaabal waa tey yaa indi nga xamante ni moom mooy Mampenda mu def lu rëy am deuxième waaw noo ko préparé ak noonu la non rectifié rek xam nga fas yi ñoom xam nga comme première dimanche yi daw nañ am lu ñu wane léegi instant yi da ngay meññee rectifié waat leen quoi mais fas yàquwuñ ñu ngi ci yoon waaw nañ bañ a yàkkamte rek kon daal ñu xaar la dimanche daal tey daw nga lu rëy de day ñëw sax day gën a avancé rek mais du reculer waaw kon jërëjëf kan tacci bi nga sari ma tor ñaala tanki piima doomu ndey weñ njaay mi du gantu du tiim du saaga bari ne nguraan peey sa kër maam yaa defaraat juma yaa jëkkal xabru ya wata ndey maxtaar lu paral nguraan wuuf na njaboot gi jàmbar léegi jàmbar jooju jaani bu ne 2 ans yi jóg nañu départ bi baax na di la amateur yëpp yàkkamti woon ku nekk a ngi toog di saaf naar ñoom ñëpp jógandoo nañu pour les 2 ans yi jóg nañu bàyyi ba baawoo moom moo ñëw si kanam ki nga xamante ni mooy ni ne ay dara dafa ñëw ni ko yokkal li ngay def ñoom ñaar ñu ànd laal li ñuy def ñoom ñaar ñu ànd yokk li ñuy def nga xamante ni moo ci dal fas yi nag moom mooy numéro nekk ginnaaw mu mel ni am na fas wu daanu yàlla na si yàlla def jàmm am na fas wu daanu waaye ba léegi bàyyi ba baawoo moom moo génn tourné nañ fi nga xamante ni moom mooy tournalu case des tout petits bi fi xale yi di jàngee waaye bàyyi ba baawoo ba léegi moo génn deuxième position Fama Senior Cheikh Wade. jërëjëf Las Palmas bàyyi ba baawoo ba léegi moo génn deuxième position nekk ki nga xam ne moo di nii na ay dara waaye gaa yaa ngi noonu tool ci apiat bi di ñëw bu ñëwee dañuy téye ndeysaan Las Palmas waaye bàyyi ba baawoo ba léegi mi ngi ci kanam ndeysaan am na zokki bu daanu yàlla si yàlla wi ndox mu sedd Las Palmas waaye ba léegi ki nga xam ne moo génn moo di Las Palmas deuxième position nii na troisième position balaa Las Palmas. jërëjëf mu mel ni Sukran lan dawal ak Damel ma xuraja koli wante jàpp nañ ki nga xamante ni moom mooy bàyyi ba baawoo mu mel ni ki nga xamante ni moo génn ou bien Damel ma xuraja koli wante ki nga xamante ni moo toog deuxième position mooy bàyyi ba baawoo ak ki nga xamante ni mooy Damel ma xuraja koli wante tourné nañu mu mel ni ba léegi Damel ma xuraja koli moom moo génn dawal nañu secrétariat dimanche passé li la defoon dawal nañu balaas moom it laay la 200 mètres bi dina metti ay wiss yu xeer moo raw wiss yu xeer moom moo raw maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan émission bu mag jaabal gis nga xamante ni moom la moolu ñaari at yi demee ki nga xamante ni moom moo raw moom mooy wiss yu weer xiya di la numéro 6 jóge fële nga xamante ni moom mooy Njàmbur écurie bi nga xamante ni moom mooy écurie Ndëri Jaw ku ko wax sa xel dem ci ki nga xamante ni moom mooy expert sa xel dem ci ki nga xamante ni moom mooy Lat Fatim sa xel dem ci ndam li waaye sa xel dina dem si Keller bi nga xamante ni waroon naa bokk si 2 ans yi nga xamante ni ñoo waroon a rang si ren mu yàlla def mu daanu ñu koy masawu tey mu ñëw dawal si ki nga xamante ni moom mooy wiss yu weer xiya di la numéro 6
anglais di ko wax noonu français di ko wax je te souhaite la bienvenue mu ñëw raw tey ci temps wu 1 minute 37 secondes ñuy féliciter waa Louga di féliciter le propriétaire Ndëri Diaw di ñaanal leen ndem li jig leen di wax ni Las Palmas Koso Mbaye Peex ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Wade sur la Sen TV seen émission jaabal ca kaw ca kanam ci lu baax. waaw jóge nañ foofu nga xamante ni mooy ci course bi nga xamante ni moo amoon ci diggante plus de 3 ans yi ak plus de 2 ans yi waaye gis nañ kaddu yi nga xamante ni Maître Souleymane Diagne wax na ko di kaddu yoo xam si kaddu yu am solo la di kaddu yoo nga xamante ni kaddu consigne la yi nga xamante ni moom la doon joxe ci jockey yi di leen wax seen toogaay di leen wax seen dawalin di leen wax seen comportement ci course mu Maître Souleymane Diagne mi nga xamante ni avocat la te moom su waxee loolu war na parce que ci loolu lay liggéey kon ñu koy féliciter bu baax di ko ñaan yàlla defal ko jàmm waaye di féliciter bu baax le colonel Babacar Mbagnick Fall ci ndam li nga xam si am na ko wax naa colonel Mbagnick Fall moom day dundee course day dundal course waaye dundeewul course ci fas yoo gis muy lingeer yeeg dammel yi moom colonel Babacar Mbagnick Fall moo ko moom muy def ci élevage lu am solo di ku baax di jàmbaar bëgg course bëgg fas te kenn déggul colonel Babacar Mbagnick Fall li mu def ñu koy félicité bu baax moom ak Issa Gueye wax naa ni colonel Babacar Mbagnick Fall bërki dem bi ñuy dem ci li nga xamante ni mooy Grand Prix Toulouse bi foofu ca France gis nañ taxawaay bu am solo bi colonel Babacar Mbagnick Fall def accompagner le président CNG course hippique waaye accompagner loolu si course hippique yëpp tax ci taxawaay bi mu fa def ñu koy félicité di ko wax ndam bu dagul dikk di ko félicité bu baax ku yàgg ci teen baag fekk la ci man nag dafa yàgg ci teen bi te kenn déggul te kenn déggul mu ni te kenn déggul mu ni leen toog rek ba suñu borom may ko ndam li nga xamante ni ñëpp kontaan nañ ci ñu koy félicité bu baax waaye fas boobu di dambel daaw demba fas la boo xam ne fas bu mën a daw ndax mi nga am ay placement yu baax mi nga am ay 3e di kon nag moom fas bu jar a bàyyi xel la ci plus de 3 ans yi ñu koy félicité bu baax am nañ kontaante ci Maître Diagne kàddu yu mu yëkkati di leen wax loolu mooy course ki nga xamante ni moo fi nekk muy le nouveau président di président Lamine Diop ci jàmbaram moom nag président modérateur laa koy wax président bi nga xamante ni moom day defar waaye àndante ko Mbaye Diène Mbaye bërki dem gis nga ci li nga xamante ni mooy grand prix bi amoon foofu ca Mali def na fa délégation dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñooy propriétaires yi mag yi ku ci mel ni Omar Bawul ku ci mel ni Sidi Daw di ñett promoteurs yi nga xamante gis nañ course yi nga xamante ni ñu ngi koy tëgg ñu ngi ñaan ñu tëggaat ko ndax ñooñu buñ amaatoon yeneen juróom yu mel ni ñoom kun course dina dox ñu leen di félicité bu baax di leen ñaanal bu baax waaye di wax sponsor yi xam nga émission jaabal émission la boo xamante ni émission qualité la képp ku nga xamante ni yor nga sa marchandise mbaa nga yor sa société mu bëgg a dox émission jaabal tàllal na la loxo muy soit que Taïf Wind Service bu Omar Bao tamit ñu ngi koy tàllal loxo waaye équipe bergerie équipe maxtum bu Sidi Ndaw tamit ñu ngi koy tàllal loxo waaye welcome call partenariat ak LONASE ñu ngi leen di woo Papis Niang moom ko ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ak képp koo xamante ni yor nga sa marchandise yor nga sa société émission jaabal mi ngi lay teg loxo yàlla def jàmm waaye buñ fa jugee dañuy daal di dem ci li nga xamante ni mooy crack adulte yi groupe 3 bi ak naaru góor yi ñu dem seetaan ko bu ko defee ñu dikkat seen plateau ak seen doom ko samay peex